sëñ Cheikhouna su ma la dégg bëgg wax loo bëgg wax. Franc da koy daan. bari ñaar rek incha allahu taala. ñu waxtaan ak gaañi. émission bi mbaa seet en direct du ko nangu. xam naa ni mu ngi koy bëgg a nangu de xam nga nag gars yi dañoo bëgg a xam seen i man defew daal mooy. ma ne ko émission bi mbaa seet en direct bi du ko nangu. mu ngi koy bëgg a nangu nag. waa léegi sëñ Cheikh. noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. su ko defee nag ci moom it boo xoolee moog ki nga xam ne duggoon na léegi moog Cheikh Diop. dañoo xaw bokk luñ taxawee. ci tabian bi. moom boo xoolee moom it dafa dugg ci tabiam ndox. su ko defee tamit ay saraxam moom it day nekk lépp loo xam ne daa bawoo ci biir ndox. su ko defee itam moom mi ci chiffre 7 bi nga xamante ni si maanaam jot na ko maanaam jël na ko dafay taxaw ci naataange di buntu xéewal waaye nag ñoom ñi nga xam ne dañoo bokk ci maayu maanaam seen mbir day mën a diis suñ jugoon jëm ci aw yoon pour ñu àgg day jafe suñ doon waxaale ak ngoro sax pour mu sotti du yomb ndax li koy waral mooy seen mbir day mën a diis waaye nag dañu nekk nit ñu am wërsëg maanaam nit ñoo xamante ni si tey foo leen fekk ci seen àdduna dañuy jiite ay mbir su ko defee itam waaw xaara tuuti ma ñëw waaw su ko defee itam moom dafa bokk ci biddiw ñoom mustara mooy alxames biddiw boobu nag ñi ci bokk maanaam seen mbir dafay leer dañu nekk nit ñoo xamante ni si maanaam dañuy ràññiku maanaam am mbir daf leen yomb waaye nag ay gàllankoor maanaam làmmiñ mooy mën a téye seen mbir waaw làmmiñ waaw su ko defee nag maanaam ñoom lépp lu ñu lijjanti bu siiwee da yàqu dañoo war a nëbb seen waaw ñoom seen mbir ba fi mu nekk nii maanaam moom mii nii mbiram day taxaw ci loo xamante ni si daal maanaam moom day posé wu question ci lii lan moo ko war a yàq te fekk ne siiw gi rek moo ko war a yàq maanaam dafa war a nekk nit koo xam ne day nëbbatu waaye saa bu mbiram siiwee day yàqu fi mu nekk nii boo xoolee nii day taxaw moom ci coowal jigéen maanaam li muy nekk nit ku fees mais day taxaw ci coowal jigéen su ko defee nag maanaam yi nga xamante ne si day yàqu ci mbiram su ko defee mën na laa andil ngoro bu tas way laa sëy bu tas boo xam ne dafa dugg ci mbiram su ko defee nag moom mi li mu war a gën a wattandiku ci àddunaam mooy coowal jigéen. sëñ bi yaa ngi dégg. sëñ bi man kay dogguma la sax waaye gis nga lii moom ma wax ni. billaahi damaa seetlu woon li ma lay wax nii du yàgg na damaa seetlu woon sama góor goo xamante ni léegi ndeysaan nekkatu fi. li ma wax nii daf ma kaa mosoon a wax wallaahi loolu asi. est-ce que. wallaahi léegi nag. ma intérêt di wax dara. dëgg la wallaahi sëñ bi man dama yàgg naa ko woo waaye du ma ko mën a jot. moo tax tey bi ma gisee émission bi ma ni naa gaaw woote wallaahi da nga ma gis te da bëggoon naa nga dimbali ma bu baax a baax a baax. waaw léegi xam nga doomu aadama yi émission bi xam nga waa. waaw fi mel ni xëy na ak nu muy bëgg a dégg ci yenn point par waxtaan. waaw waaye fi mu ne. yii nii dañ koy indi nii rek pour tënk ko pour xamal nit ki. mais am na ci yooyu sax fi mu nekk nii maanaam la doon gën mooy nit ki mu contacté ñu seetal ko ay mbiram dëggantaan. su boobaa dana xam ci ay mbiram loo xamante ne si maanaam xamu ko woon. su ko defee rek instant bi moom dañuy mën a junj ko doomu aadama bi rek su ko defee moom mi dafa bari yoo xam ne dafa feeñ ci mbiram ci buntu yoo xamante ne si buntu la yoo xam ne buntu njariñ la yoo xam ne bu ko xamee dafay jàppandal lu baree bari ci moom. yaa ngi dégg moom ginnaaw bi bokkee ci tabian bi ñuy wax maay bokk ci biddiw bi mu sara dafa bokk ci weer wi ñëw alanqarab ñi ci bokk xeetu rab moom daf leen di mën a sonal waaye nag dañu nekk nit ñoo xamante ne si en général lépp loo xam ne daa jaar ci seen loxo maanaam pour mu taxaw du yomb. loxo bu bënn la ñuy amee. waaw loxo bu bënn la ñu amee su ko defee nag ñooñu seen mbir lu yomba saafara la. lu yomba saafara la waaye nag su xamul yoonu mi jaar it
moom day tañax-tañaxi ba juróom-ñaar yi nga xam ne jël na ko muy xéewal gi pour mu jot ci mën naa xaw a jafe waaye daal incha allahu taala moom mi su fonkee ay saraxam te wut lu ko dimbali ci kaaraange day nekk nit koo xamante ni si maanaam pour addunaam jàppandi lu yomb lay doon. macha allah kon sëriñ bi ñoo ngi jéggalu temps bee ñu xoj nag lii sëriñ bee ko maye woon teer waaye defe naa seet gi leer na ci sa bopp. waaw man kay damaa bëggoon mu dimbali ma rek ngeen dimbali ma rek wax moom dama kaa yàgg sopp wallaahi di ko topp sëñ bi maanaam damaa bëgg sëñ bi mu jàppale ma daal yi ma wax nii yëpp dama koo xam carrément dafa nekk ci man dama doon déglu rek moo xam waaye fi ñu toll nii dafa maa gis wallaahi kon bu émission bi jeexee rek mën nga woote waat ci numéro yi incha allah. waaw baax na jërëjëf sëñ bi jërëjëf waa kay jërëjëf sëriñ bi sëñ Cheikh na jërëjëf moom seet gi moom gars yi nañ ñu ko baal rek. on a déjà waxtaan nañu plus de 32 minutes donc dañuy jëm bu ma juumul ci wala kii di esti ni ñu jël ko rek ñamal ko rek. waa ci ñu barkeel. waaw nañ ko ñamal rek wax dëgg yàlla man de bëgguma tas yaakaar. salaamaaleykum. sëriñ bi ñoo ngi lay ziar bu baax. salaamaaleykum. sëriñ bi ñoo ngi lay ziar bu baax. yàlla na yàlla na ko sa gërëm yàlla tur bi ak fay woote. man la Baye Cheikh. Baye Cheikh. Baye Cheikh Sow. da nga bëggoon sëriñ bi seetal la en direct. waaw damaa bëgg mu seetal waaw. sëñ bi bismillah. waaw Baye Cheikh Sow da ngay téy. dañuy sant yàlla baax. alhamdulilah. sa waajur wu jigéen naka la tudd. bismillah. ma ne sa waajur wu jigéen nu mu tudd. Ndeye As Sow. Ndeye Asu Sow. waaw. 1 ba 7 jox ma ci benn chiffre. dinaa chiffre 6. chiffre 6. waaw kon sëñ Cheikh man nga taaxalu tuuti rek xam naa comme ni ma ko waxee itam sëñ Bour. ñoo xam ne yi ñuy indi fii maanaam dañuy junju doomu aadama bi rek waaye yi nga xam ne buñ ko toppee seet gi daf koy génn ci mbirum doomu aadama bi yëpp maanaam du xaj ci jataay bi ndax seet moom du ci ñaari minutes ak ñetti minutes wala xeet yooyu waaye nag faaw rek ñu wan doomu aadama yi nga xam ne umpale nañ ko tawar koo xam su ko defee nag sëñ Cheikh Sow moom it gis nga boo xoolee tey day mel ne xéewalug ndox daf ñoo gane si waaye ñi ñett yi ñu am yëpp boo xoolee dañoo dugg ci ay seex su ko defee nag loolu mbir lay junju ndax lépp loo gis rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa am mbir yu mu ciy wane su ko defee ne sëñ Cheikh Sow mi chiffre 6 bi mu jël dafa taxaw ci wér-dig yaram goo xamante ni si maanaam dafa feeñ ci yaram bi bawoo ci def bi amaana koo xam ne dafa songoo woonub xeex ba mujj tëdd su ko defee itam ni ma ko waxee kon leer na ci ndox mi bokk waaye nag dafay nekk nit koo xamante ni si itam maanaam ku mën a bari ay noonu lay doon ndax chiffre 6 bi nga xamante ni si daf koo jël dafa lëndëm ci ay mbiram su ko defee nag moom mi ku war a taxaw ci boppam la ndax wér-dig yaram gi nga xam ne moo feeñ ci mbiram su ci jugul mën na ko indil gàllankoorub bi amaana koo xam ne mën naa nekk ci lu lëndëm loo xam ne dootuñu ko gis maanaam mooy koo xam ne day tëdd rek ba ilaa yawmi diini way laa mooy koo xam ne day faju rek ba ilaa yawmi diini te yooyu yëpp itam mën naa taxaw ci mbiram su ko defee nag moom mii dafay am buntu boo xamante ni si bu ci jaaree maanaam jurul sax muy dem ci sëriñ waaye mën naa faj boppam ndax dafa bokk ci weer wi ñaax al jaw saaw ñu ci bokk en général boo xoolee ñoom ci seen jëmmi bopp maanaam ay fajkat la ñu doon jëw saaw waaw su ko defee nag moom it jëmam mbiram dafay lëndëm nga xam ne pour mu jug fi mu tëdd xaw dana am xar mu ñuul mu wut ko rendi ko ci bis altine bu ko defee bu ko joxee mu génn kër ga bu ko defee wér yaa ngi dégg ndax ab def dafa feeñ ci mbiram su ko defee itam sëñ Cheikh Sow aw yoon woo xamante ni si maanaam dafa fanqu daa maanaam koo xam ne dafa taxaw ci tukki waaye tukki bi bu doon ñaar la wala ñett la dama naan la mat na ko su ko defee mu nekk yoo xamante ni si heure bu ko songee rek lam ca bëgg du ko am li ko waral nag mooy biddiw bi mu bokk dafa lëndëm yaa ngi dégg su ko defee nag biddiw bii mu bokk nii li fekk tijjikuwul biddiw bu lëndëm bi li fekk dañul lim bëgg ci jëmmam pour mu am ko day jafe sëñ Cheikh yaa ngi dégg maa ngi déglu bu baax. ak saay ko waaw
li mu wax leer na. waaw dëgg yàlla macha allah. alhamdulilah. macha allah alhamdulilah wax dëgg yàlla seetam gi yow leer na sant naa yàlla baax na te man sama jàngoro jooju dafa yàgg ci man lool. daanaka fi ne damaa fajo damaa taayee dem fenn di fajo de. dëgg la. daanaka ñaare am na ñu may jëlantil waaye damay dem ba boo leen woo téléphone sax du ma leen mën a dégg moo tax damaa toog naa fi rek yàlla. waaye daal moom bëgg naa mu dimbali ma daal ndax sonn naa si jàngoro ji daal day wër yaram yi rek. dëgg la kon sëñ Cheikh da ngay def bu émission bi jeexee rek nga woote ci ñaari numéro yi incha allah di nga jot sëñ bi directement. naa ko jot. waaw di nga ko jot incha allah bu émission bi jeexee rek. waaw baax na kon sant naa ko gërëm naa ko. jërëjëf. maa ngi koy ñaanal rek sant naa ko gërëm naa ko. jërëjëf Sow. sëñ bi kon gars yi ñu jot guloo woote ñu baal ñu rek waaw xam naa buñ ko toppee duñ fi jóg. non duñ fi jóg xanaa alaaj sax ñu dem ci actualité directement. waaw actualité directe bi lii en général buur balaa ñu dem ci actualité directe bi lii day wane ne sëñ Cheikhouna li mu nekk macha allah nëbbatuwu ci làqatu li mu nekk nii mu ngi ni joxe ay numéro en direct ci émission bi yaakaar naa ne tey jii mu nekk loo xam ne nii Sénégal képp a ngi ciy teg seen bët muy seetal nit ñi ci gratuite ci digg émission bi loolu day wane ne moom ñaan yàlla ay mbiram la surtout wàllu seet waaw wàllu seet triché wu ci waaye yaakaar naa ne noonu ñu ko defee tamit dañ ko defaat ak ñeneen ci lu bëree bëri mais fii ñu toll nii réew mi toll fii yaakaar naa ne tamit mënuñoo dugg ci actualité te laajuñ ko tamit ci wàllu li nga xam ne nii tey jii moom lay def fële ca fi nga xam ne nii tey jii mooy Touba Mbacké mooy wàllu li nga xam ne nii mooy dimbale doomu aadama surtout bés si muy may bésu waaw loolu dimanche tamit ñu ngi ci ñëw cangatu rab yeeg yooyu fële ca Touba Alieu en face gendarmerie ba ca mbedd ba jëm penko loolu moom defe naa ne ñëpp xam nañ ko te ci wàllu cangatu rab la ak wàllu cat yoo xam ne sëñ Cheikhouna Diop da koy maye chaque dimanche macha allah waaw dimanche képp ñi ko sëñ Fadam waxee képp koo xamante ni si maanaam dafa tëju way laa dafa dem fu nekk mënta am dara comme ni nga ko waxee sànq koo xam ne bu ñu doon maye sax du am xam nga googu xeetu tëju wal xiyaasu billah su ko defee itam wala mu nekk nit koo xamante ni si day def lépp lu mu dugg mu yàqu wala koo xam ne heure buñ ko maanaam saa bu sàkkoo mbir ba jot ca mu yàqu wa ilaa sax du ca jot ñooñu noonu dañ leen di dimbali ñooñu laajuñ leen dara gratuitement buñ ñëwee dañ leen may sangat yoo xamante ne si dafay raxas lépp loo xam ne dafa newoon ci seen yaram te bokku ci dafay raxas lépp loo xam ne dafa nekkoon ci seen yaram te bokku ci su ko defee itam dañ leen di defal maanaam sangat yoo xam ne dafay ubbi seen i mbir garab maanaam sangat nag lu am solo la ci doomu aadama waaye sëñ Cheikhouna balaa ngaa sori tabaski bi jub si tagaay yi am dëgg yàlla surtout borom ñetti jabar ak ñeenti jabar am na ñoo xam ne nii tey ji affaire dëgg na ci ñoom ndax amul sarax boo xam ne nii boo xëyee génne ko yàlla mën naa la defal ay xéwal waaw wala cangat goo xam am na sarax boo xam ne da nga koy maye tey jii gratuite nii ñu sénégalais dund ko waaw léegi daal waaw li ma bëgg defal ci yàlla comme ni nga koy defee cangatu dimanche li ma leen bëgg a bi ñëw nga faj leen te yàlla tax li ma leen bëgg a may ci képp koo xamante ne si maanaam daf koo def waaw mu maanaam bépp événement boo xam ne dafa jub si ak bu mu mën a doon nag moo xam tabaski la moo xam màggal la moo xam gàmmu la moo xam kori la moo xam sax nga am ngénte way laa nga am tabaski bëgg caa génn waaw te bëgg koo réussir total nga xam ne yow da nga ko bëgg a defee ni nga ko bëggee maanaam jëlal lii ma lay jox nga defe ko nii ma la ko waxee lu yomb maanaam heure boo jullee ba noppi maanaam da ngay wér de aram na sax 9 fois aram na sala la kasa dara ko wadde anaka an 9 fois maanaam ñetti fan rek boo ko defee ñetti fan rek boo ko defee boo ko defoon nii dox jëm ci tabaski yi maanaam yow boo wutul da ngay dimbalee waaye doo bokk ci ñuy dimbale oh secret saa bu doy war la waaw loolu am na solo waaye yaakaar naa ne sëñ Cheikhouna destination wu Sénégal ci sportif fu Sénégal yëpp ñu ngi jëm Casamance le 17 waaw ñu ngi jëm Casamance yaakaar naa ne Casamance nag Franc war fa diggante Francky le petit fils de Kotoko waaw diggante Franc ak Eumeu Sène mu nekk loo xam ne nii rendez-vous la Ziguinchor àdduna bépp ñu ngi koy xaar ca Casamance sëñ Cheikhouna lan nga ci wax sénégalais yi ak lan lañ ci jëm ak lan moo fay am sëñ Cheikhouna alaaji Buur wala alaaji Fadam waaw bu ma yeboo woon dama naan la Eumeu Sène amul sëriñ bu koy seetal wala amul ginnaaw ci wàllu gàllaaj ndax lan ndax
saa bu heure bu làmb ci taxawee da ngay gis ne wet gi ñu koy gën a jëmee maam day yombal ab jëllam. dégguma la. dama laa wax ne sëriñ bi. defal naa ko sëriñ bi xaaral. moom sa Cheikh naa li wax diis na de. yow naa da nga codé. te maag sàppali du ñu ay ngaaka dañu décodé. maanaam su ma la déggee. signature bi ñu jëm la di en Casamance. arrangé wul ma seen. déedéet baaxul ci moom. ok loolu lii wax ji xayaan kay ku dégg séeréer lu la baaxul ci moom. daa baaxul ci moom rek xam nga maa la ko wax fii keroog maanaam niñ may bëgg di kiyee ci làmb yi. ah waaw mënta ñàkk nag sëñ bi. maanaam daal xam naa ne li wér te wóor. Eumeu Sène moom su doon maay mooma làmb ji maanaam dama ci simmiku. waaye du ma ci gën a soobu. dafa baaxul ci moom ci benn côté. sa Cheikh naa su ma la dégg bëgg wax loo bëgg wax. Franc da koy daan. wuy ma gars yi sëñ bi jarul sax ñu tàgg déet faram man xam nga man fitu muus laa yor dama gaaw a tiit loolu. sa Cheikh naa nga ne Franc. non xam nga bu dee ni ma la koy faral di wax rek bu nekkee ci côté sport ci côté doole yéen a ko xam. waaw waaye lii nga xam ne ñun moom lañ xam muy côté course côté sarax côté mën a xool mbir maanaam te pourtant loolu du baatin mooy dama koy faral di wax chaque jour maanaam man awma baatin loolu du baatin xam-xam la rek bu nit di jàng man koo xam waaye su Eumeu Sène amoon maanaam gannaaw maanaam lamb ji du ko jëlagul Fadam moytul ma borom biddi bu fenq. léegi li problème mooy. ñu ngi dem Casamance ci kàttanu yàlla. sa signature de contrat ba dem sob na yàlla. bu ñu ñibbisee. sëñ Cheikhouna dinañ jox ñu ñëpp rendez-vous. ci lan moo taxoon mu ne Eumeu Sène wartoon a jël digganteem ak Franc. incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatulah yaa Safali. jox ko lu muy tàggatoo ñu dox. sëñ Cheikhouna. xanaa ñu tàggoo rek. jërëjëf sant ndax li neex na ba noppi te lii bu ñu ko toppee lem neex na Safali waaye du dund. waaye nag gars yi nañu xam ne émission bii di ñëw appel yi moom dafa xaw a yàq suñu émission ba sëñ Cheikhouna tey li mu waroon développé 100%. développé ko auditeurs yi dañ ko jël. te bu ëllëgee tamit lépp luñ ciy mënti defati mooy communication bi la ñuy gën a misé wu ndax tey jii gars yi dañuy dugg bëgg nga seetal leen jël temps bi yëpp. te bu ko gars yi ñu tàmbee di nga am problème nag sëriñ. waaw non dañ doon kii rek waaye boo ëllëgee incha allahu taala koo xam ne daa bëgg a seetlu wala mu bëgg a xam ay mbiram rek mën naa jaar ci numéro yi. ñaari numéro yooyu nga xam ne waaw numéro yaa ngi noonu c'est le 77 854 94. waaw ñun nag ñaari numéro yi lañ 76 017 04 89 ku ci woote sëñ bi ngay jël direct. waaw ku ci woote ñun ngay boo fekkul ñu jàpp ñun ngay jot. gis nga cangat yaa ngi noonu Touba Alieu incha allah boo ñëwee kër gi sëñ bi moo lay dalal ci këram macha allah ak toutes les conditions nécessaires bu dee da nga fa ñëw pour bëgg a gisee ak moom am na espace boo xam ne dana la suturaal. di nga mën a gisee ak moom jël say garab sangu sa sangu te kenn du la xamal dara. dimanche yi Touba la Alieu boo amee ak boo amul. Serigne Cheikhouna Xasida taalibe Cheikhul Khadim la ku ñëw am jafe-jafe ci wàllu tëju ak ci wàllu umu wala ñu yàq la ba tëj sa wërsëg wala nga am problème mu rab wala àndaale wala falu rab boo ñëwee incha allah Serigne Cheikhouna dana la may ay cangal yoo xam ne bismillahi mu ngi noonu wàllu seet gi gis nga seetu legit gaa ngi noonu seetu kurus gi ak seetu chiffre bi nga xam ne sëñ bi da koy def mooy 1 ba 7 nga tànn ci benn jox ko sa tur ak sa tur yaay sa Cheikhouna Diop seetal la wax la loo xam ne kenn du ko dindi sa Cheikhouna lu muy tàggoo waaw sant ñëpp ak di leen gërëm di ñaan lépp loo xamante ne si wax nañ ko fi mu nekk njuumte ñu xam ne ñun la ci doomu aadama yu matadi lépp loo xam ne jub na ñu xam ne yàlla borom subhanahu wa taala la su ko defee itam di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm bu baax waa Acte Média SN ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne si chaque jour ñu ngi koy taxaw di ko def damay faral di wax ne ñun moom ku ñuy wër rek way laa koo xam ne da ngaa bëgg a dajeeg ñun ci mbedd mi rek mën ngaa ñëw fii di ñu xaar ndax ñun fii mooy sunu buntu incha allahu taala su ko defee sëñ Fadam sëñ Bour di leen wax ne jërëjëf wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin comme ni nga ko waxee rek dimanche 10 heures la ñuy tàmbali ba 17 heures 60 personnes la ñuy jël incha allah jërëjëf